asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu mbokki internet yi seen mbokk Cheikh Mor Teben moo dellu si waat ci beneen vidéo di leen nuyu di leen jaajëfal bu baax si ànd gi ngeen ànd ak ñun suñu abonné suñu compte Cheikh Mor Teben di dugal vidéo yu am solo yoo xam ne dañ koy jàngale si wàllum téléphone portable rawatina whatsapp daanaka yi si nekk naka lañ mën a copier whatsapp naka lañ mën a tuumaale nit si whatsapp loolu lépp macha allah dañ koy faral jàngale foofu di rafet lu baax macha allah ànd gi ànd ak ñun ci liggéey boobu ñu liggéey te nag vidéo bi dina wuute yeneen vidéo yi nga xam ne si ni moo njëkk vidéo bi dafa am ab jàngat bu ndaw rek boo xam ne dañ koo def ci wàllum téléphone portable bi nag jàngat bi lépp benn képp bi ci nekk boo xam ne dañ ko war a seppi génne ko jàpp ne mooy téléphone léegi application WhatsApp dafa ñëw fekk téléphone ba léegi moo lëmmee adduna bi moo jël suñu temps mënutuñoo jàng suñuy leçon nit moo ko élèves yi mënutuñoo liggéey moo ko liggéeykat yi kenn mënut a def lu sotti ndax WhatsApp te nit ki war na organiser boppam ba heure bu nekk la muy def ginnaaw loolu li ko gën a rëy mooy nit ñi xamuñu ko application dafa compliqué sa su toujours message su day gën a ñëw di gën a bees mi gën a compliqué soo xamuñu ko defe naa moo tax ñu bëri ñaata si nit bokk askan wu tedd askan wu riis tey jii yàq leen dara askan woowu ngir seen wax yu bon wala seen image yu bon yoo xam ne ñu ko jàlle si WhatsApp ba feeñ ñaata kilifa yoo xam ne ay boroomi baat lañ boroomi kàddu lañ tey jii mënatuñoo génn ba wax kenn bañ gëm ko ngir lan seen vocal yi ñu def si WhatsApp wala seen i photo yu ñu envoyé ba mu siiw même tasaaroo loolu lépp ñàkk xam ko waral jamono ji am na audio bi tasaare moo la yëpp ñu ngi ko tasaare noo si WhatsApp la si benn groupe boobu tasaare ko ba ñëpp jot si xanaa moo kii nekkuñu Touba gii nekkuñu Sénégal te loolu Touba la xewee groupe boo xam ne nit da saa wax dafa tàmbali aj vocal bi di wax fa la ñu woo ko téléphone day dem vocal baa ngi dem lu wax téléphone lu wax loo xam ne si ni lu ëpp nopp la wax jooju nag bu mu rëccee ba jàll si groupe bi nit biñ ko déggee dañ ko partagé loolu dafa nekk lu ñaw loo xam ne ñun ñëpp ay sénégalais lañ te réewum islam la réewum jàmm la kon war nañoo nëbbandi suñu ayib ba tasaaroo xool loolu ñu tasaare ko te nit ñi dañoo jamono ji WhatsApp booy def da nga def loo xam ndax kenn ku nekk suñu léegi dafa jug pour tasaare ay ñaawteef nit ki bu la envoyé vocal boo xam ne si nii dañ see tuumaal nit wala vocal boo xam ne dafa rëcc nit mu def ko yow da ngay sawar ci partage ko say mbokk xool loolu te dégguñu aayam alquran bi suñu borom subhanahu wa taala di wax ci sootu nuur inna alladina yuhibbuna an tashiqa alfaxisha fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunya wal axira wallahu yaalamu wa antum la taalamun sootu nuur 19 lak suñu borom subhanahu wa taala wax mu mbokkum jullit ngay tasaare ay ñaawteefam waaye na xamal ne borom bi subhanahu wa taala nee na bu boobaa bi si penc mbugal mu metti mu taram ngi lay xaar yooyu bi nga xam ne dangaa jug pour tasaare sa ayibu jullit sa ñaawteefu jullit mbokk yi nañ bàyyi xel bu baax a baax réew mi ñu baax ñoo fi tëdd nañ concentré WhatsApp bii dañuy lor WhatsApp bii baaxul WhatsApp bi ñàkk a am moo gën am ko nit ñëpp ñu si ëpp mën naan ne toog juróomi waxtu di nekk si WhatsApp bi moo leen gën a jàngal benn saa alxuraan moo leen gën a jàng benn bayit mbokk yi ñu ngi sànku te xam ne yoon wi bu dee ñu dox waxuma la réew mi sax waaye dara du avancé dara du dox nañ xam ne ñun WhatsApp dañu fee fekk te am na lu jiitu WhatsApp mi njàngale sëriñ bi si lañ war a tënku waaye sa temps bépp nga def ko si WhatsApp sa xel ak sa xalaat lépp nga def ko si WhatsApp moomu tey mooy mujj wor la mënatoo génn fenn mënatoo def lenn lu sotti ngir am nga gàcca ngir def nga si loo xam ne si ni siiw na mbokk yi nañ bàyyiwaat xel baax a baax dama ne kun kan naxla fiihi laa taqif illa ala tayib min as-safahat li tanfa'a biha nafsaka awwalan wa al-akhirin da ngay mel ne yem moo nekk WhatsApp mel ne yem xam nga yem moom du tong foo xam ne si ni fu salte la wala fu teey lay sal fu teey rek lay tong fu set fu neex foofu lay tong saa boo tàngee rek foofu lay tong kon mel ne yem si WhatsApp del tong fu baax fu am diine fu am islam waaye nag ma ne bul mel ne weñ ndax weñ kan yaqifu ala kulli shay'in al-xabis wa tayyib fa yanqul al-amrad min duni an yash'ur
ndax weñ moom day tong fu ko neex rek fu salteeg fu sell lépp lay tong fu mu jekk tong léegi nag mën ngaa tong fu bon fee jël si feebar boobu yóbbu ko fu baax fa. léegi WhatsApp tax na nit ki kenn mënu ko wax ba mu dégg waxtu julli nit ki kenn mënu koo nuyu ba mu fay la waxtu julli doo ko julli ngir lan benn application boo xam ne kaka créé ma ngay jéem a créé wala lu gën a garaaw loolu pour mën naa not yow africain bi. mbokk yi nag ñu xalaat bu baax a baax ñuy jéegul baax si kàddu yi si guddal gi seen mbokk Cheikh Mor Tébène ñu ngi tuub bu baax a baax benn kàddu la woon kàddu ñax la waaye kàddu fàttali la asalaamaaleykum wa rahmatulah.